yusabbihuna allaha azza wa jalla maanaam ñeenti junni laaf yi nga xam ne suñu borom da koo liggéey ci ay xeeti wurus ñeenti junni laaf yooyu fu ñu toll ñu ngi sàbbaal yàlla borom bi wa ala kulli rishin nekk na ci wépp dongu min ajnihatiha ci laafam ya malakun malaaka qaa'imun muy aji taxaw bi yadihi loolu nekk na ci loxoom xarbatun ngajju ay li mu ci namm robun ab xeej minal jawharit bokk ci wurus yusabbihun danañu sàbbaal allah yàlla taxala kawe na wa yuqaddisoonahu tañ koy sellal nee na laaf yooyu nga xam ne mat na ñeenti junni laaf dafa am ay dongu te dongu wu ca nekk am na malaaka mu ci tong moo xam ne mi ngi yore ngajjul wurus maanaam mi ngi yore lu mel ne xeej boo xam ne ci wurus lañ ko liggéeyee moom malaaka mi bu ko defee nag ñoom malaaka yooyu yëpp nag ñuy sàbbaal seen borom rek mooy yusabbihun danañu sàbbaal yusabbihuuna allah taala wa yuqaddisoonahu tañ koy sellal malaaka yooyu nga xam ne ñoo taxaw ci dong yi laaf yi jaan joojule fuñ toll ñu ngi sàbbal yàlla di ko sellal waaye fa ida sabbahat dem sàbbal na haadihi alxayatu ji le jaan rek yaxlibu dana not tasbihuha ak sàbbalam almalaikatu mboolem sàbbali malaaka yi gis nga malaaka yi niñ baree ndax yoon bu ne am na malaaka mu ca tong yoro xeeju wurus waaye nee na li seen sàbbaal yi bari ñoom malaaka yooyu jaan ji kese bu sàbbaalee genn sàbbaalam bu daal di ëpp doole mboolem sàbbaali malaaka yooyu le nga xam ne fa ida fatahat ndem ubbi na haadihi alxayatu ji le jaan fa gimiñam nga iltaqamat mu daal di mën a wann asamawaati asamaan yëpp waaw nee na jaan ji bu ngaawoon rek ubbi gimiñ gi benn yoon mën naa lump mboolem li xeetu asamaan yi wa fiiha nekk na ci jaan ja minal xajaay bi ci ay kiimtaan xayruma lu dul li nga xam ne sax dakartu tudd naa ko am na yeneen kiimtaan yu bokk tax am na yeneen kiimtaan yu bokk te yi ñu la ci wax sax ndegam aras daa jàpp ni mu ëpp ci lépp lu yàlla sàkk te yàlla sàkk jaan ji mel nii mu dend ak moom kon fa sàkk na daal di dal alxarshu aras inda zalika fa loolee aras na daal di xam ne kon kat moom li yàlla sàkk gënu cee rëy fa waswasat daal di jax-jaxee fi nafsiha ci xelum jaan ji alxazamatu ak màgg aydan ba tey di ànd naka luy mbir lam yu xulaq sàkkee fut misluha ku mel ne moom fil xisam yi ci màgg jaan ji itam daal yaakaar ni kon nag ndegam aras mi moom defe woon na ne mag na waaye moom jaan ji bi mu dendeeg moom aras tollootul dara jaan ji bopp daal defe ni moom nag kon li yàlla sàkk moom jaan ji moo ci gën a màgg fa machet mu dox moom it zaata yow min jëmmi benn bis fa isa bi xayatin am ci lu may mu yem ci jaan rek oxraa jëneen waxee te fekk na jooñee naa imatin aji nelaw la fa daxalat mu dugg fii an fihaa ci bakkanam wa xarajat te mu génnee min famihaa ci gimiñam waxee te moom jaan joojee laa tashuru du yëg min xazamatihaa ngir wuréyaayam jaan ji ko li nga koy yéem dafa demaat ba àggaat ci moromam jaanam moo xam ne mu rëy day na waar ndax moom jaan ji li muy rëy jaar na ci taxam jëkk jaar na ci taxam bakkanu jay nelaw jaan jay nelaw awaat ci gimiñ ko génn te jooje moom yëgu ko waaw seeta loolu rek nga xam li muy rëy di ko jàpp ne moom te yàlla sàkk moo ci gën a rëy dafa fekk morom jaanam moo xam ne moom mii bu duggee ci taxam bakkan ma dugg na ci taxam bakkan ma jaar ci gimiñ ko génn te jooje du nelaw mu yëgu ko yëgul ne kenn dara jaar na ci taxam bakkanam jaara ci gimiñ ko génn nga xam ne falam mastayqazat ba mu yeewoo axbarat xa xibaar ko al malaikatu malaayika ya bi zalika ci loole dafa yeewu rek nga ko wax ne ko yow kat am na jaan ji fi ñëwoon jaar na ci sa taxum bakkan mi jaar ci sa gimiñ ko génn te yëgu ko malaaka yi ko wax loolu wasmul xayati turu jaan ja allati ja nga xam ne atat xaa dikkaloon na ko naayimatan mbir mi aji nelaw lam-lamu mooy lam-lam xam nga nee woon jaan jee moom tey xaan la tuddoon ji nii nag moom moo tudd lam-lam falamma axbarat xaa ba ko xibaaree almalaikatu malaayika ya tabi xat xaa topp na jaan joojee masirata xamsi miati xaamin doxub juróomi téeméeri at li ajli an tudrika xaa ngir bëgg koo jot ba taj xalaxaa tam koy def luqmatan muy ëpp tib waahidatan bu di benn falam tudrik xaa waaye jotu ko farajaxat mu dellu ila makaani xaa jëm ci palaasam nee na bañ ko ne am na jaan ci ñëw jaar ci sa taxam bakkan mi jaaraat ci sa gimiñ génn dafa jóg daal koy topp na ko lu ma doxub juróomi téeméeri at bëgg ko jot rek ba def ko benn tib waaw moom lam-lam bëggoon naa jot tey xaan ba def ko benn tib waaye yàlla def na léegi ba tey jotu ko
moom nag farajaxat mu dellu ila makaaniha jëm ci bérébam ba fa xaalat mu wax fi nafsiha ci am xelam moom itam ne ma zanantu jortuma xalqan menn mbindeef min xalqillaay ci mbindeefi yàlla yi a'zama mu gën a rëy min ci man moom itam daal jàpp ne kon nag léegi moom lam-lam li yàlla sàkk moo ci gën a rëy te alqaaha te taseeloo ko alqaaha te sànni ko allahu yàlla alxatash aw mar wa saarat te mu dem ila baxrin ba ci ak géej yuqaalu boobu def na wax la woon ñeel ko al maj boobu di tasee ko ngir mu naan min fa ci moom fa isa bi dif baxin am ci lu may menn mbott rek xaraja moo génn ñel baxri ci géej ga fala ma raaha ba mu gisee jaan jooju rek xamalaha mu yenu ko ilal baxri ba ci biir géej gi fa balaxaha te mu won ko fa xaala mu daal di ne alhamdulillahi man day sant naa yàlla alla si yàlla mi nga xam ne rasaqani wërsëgali na ma luqmatan benn tip minal idaami ci randaay seetal loolu xam nga lam moom defe woon na ne li yàlla sàkk moo ci gën a rëy yàlla maral ko ba mu mar mu ne nag léegi na dem ci géeju maj boobu naani ja naka ma àgg rek menn mbott moo ne yoxeet génn ci géej ga ñu daal di sëf lam daal ko yenu ba dugg ak moom ba ci biir géej gi daal koy def ko benti bonn ko ne man de sant naa yàlla moo may benti bu neex bii seetal loolu rek xam ne menn mbott rek moo génne ci géeju maj boobu fekk jaan jooju lam mi nga xam ne moo defoon ne moo gën a rëy ci li yàlla sàkk mbott mee ko yenu dugg ak moom ba ci biir géej ga def ko benti bonn ko di sant yàlla mi ko may tibb neexe noonu ismu xaasa dif daxi turu mi re mbott nag marxoomun mooy marxoom mbott moom nag marxoom mooy turam moom it fa was daal di jaxe-jaxee fii naf si ci am xelam alxisamu ak màgg mooy itam mu daal jàpp ne kon nag léegi ku rëy la fa xaala wax la foo ñeel ko albaxru géej gi ne ko uskun dalal yaa marxoom yow marxoom ndax anta yow wama ak li nga xam ne fii bat ni ko nekk na ci sa biir kuloo léppam fii hum xii nekk na sama xóotaay kon wa in kaana dem nekk na zaalika loolu yee joos di jaadu ay yuqaala bu dee fi wax ko jaasa kon jaadu li ñeel ma an aqoolahoo ma wax ko xam nga mbott maanaam bi nga xamee ne mbott mi yëg na boppam ndax wan gi mu wan jaan ju rëy jooju géej gi dana ko yow looy wax xanaa lu metti metti yow yaa ngi ci sama biir yaa ngi li nga wan lépp yéen a ngi ci sama biir te man boo demee feesuma sax kon kay bu kenn dee wax naa li yàlla sàkk moo ci ëpp xanaa kon man géej gi man maj boobu maa war a wax loolu waaye moom it fa amara digal allahu yàlla malakan am malaaka ay yaxliqa ci mu wat rasahu boppam fa xaala wax almalaku malaaka ma ne yaa rabbi yow sama borom ay nal maaw ana ndox ma ëllësi ma nga xam ne axsilu dinaa raxase bi ci moom rasi sama bopp qaala allahu taala yàlla ne ko idhab demal ila bahril maj boobu jëm ci géeju maj boobu waaw xam nga maj boobu moom géej gi moo defoon ne moo gën a rëy lépp su borom yebal mel ne malaaka ne ko dama laa digal nga wat sa bopp boo demee nag ci géeju maj boobu nga tooyloo ko boo demee ci géeju maj boobu na nga ko tooylee sa bopp te wat ko waaw su borom dafa digal am malaaka ne ko watal sa bopp mu ne ko lu may tooyloo mu ne ko demal ci géeju maj boobu nga tooyloo ko fa ataahu mu dikkal ko fa adaxala mu dugal yedday yaari loxoom fii ci géej gi fa jaxaloo te mu def géej gi kullahoo léppam fi yedday ci yaari loxoom fa masax te mu masaa bi ci moom rasahu boppam fa lam yu jaawis te jéggiwut ni suufoo genn wàllam nga genn wàllu bopp bi fa baq yee des ni suufoo genn wàllam nga yaaw bi santi aji wow xam nga moom suñu borom da ko digal ne ko demal watu mu ne ko fu may tooyloo mu ne ko demal ci géej maj boobu nga tooyloo ko ba mu demee lépp la as def ko ci ñaari loxoom ba mu ko tabasee ci bopp bi genn wet gi rek moo tooy waaye genn wet gi moom tooyut te géej maj boobu defe woon ne moom moo war a damu ci moom la yàlla réyal malaaka moom gis nga bopp bi kese rek moom la bëggoon a tooyal te benn xaaj bi képp moo tooy moom it fa was mu daal di jax-jaxee fii nafsi ci xelam alxisamu ak màgg ne an naka luñ de lam yu xulaq sàkkee fut misluhoo ko toll ne moom malaaka moom itam daal di jàpp ne kon nag li yàlla sàkk moo ci gën a rëy wasmu dalikal malaki furu moom ma malaaka nag salfax yaayilu mooy salfax yaayil malaaka moom noonu mooy turam falamma rajaxa ba delloo almalaku malaaka ma wajada fekk na malakan meneen malaaka xaay man mu aji taxaw yuqaalu moom def na wax la foo ñeel ko xabda yaayilu fa xaala mu ne ko ayna aqbalta ana foo bawoo yaa haasa yow kii fa xaala mu ne ko amarani digaloon na ma rabbi sama borom an axliqa ma wat rasi sama bopp waxasaltu ma dem doon raxasi doon tooyal rasi sama bopp fii baxril maj boobu ci géeju maj boobu wala muy jaawis waaye jéggiwut nisfahu genn wàllu bopp bi maa ufoo ndoxam ma kulluhoo léppam
ma'uhu kulluhu xam nga sax yaayil dafa defe ne moom moo gën a rëy lépp waaye nag mu taseeg meneen malaaka muy wax xabda yaayil ne ko waaw yow foo bawoon ni ne ko man de saa borom dama ne woon boo demee nga war sa bopp dem naa ci géej ma bopp bu gën faa tooylu waaye lépp def naa ko saa bopp gisuma ko nii genn wàll bopp dong moo tooy fa xaale wax na ko ñeel ko xabda yaayil ne ko xal taxtaaju ndax dangaa aajowoo rek également jëm ci am ndox tax si da nga raxase bii ci war a asaka sa bopp xaala mu ne ko naxam waaw fa sab mu daal sotti rek riixaxoo lorom wa xalaar aussi ci kaw boppam fa jaxala mu def xale yi ci kawam baxaran géej xasiman guy aj rëy xataa xum ñu sa ba nuura leef malaaka ma wén salfax yaayin fii ci moom te wala si la nga xam ne sax baq yi des na mel maa yi ci ndox ma fawqa ra'sihi min fawqi ra'sihi tàmbalee ci kaw boppam min fawqi ra'sihi ilaa muntahal maa yi ba ci yemukaayu ndox ma masiratu xamsi mi'ati xaamin doxub juróomi téeméeri at la xam nga dane ko man day sama borom dama ne woon naa watu ba dem ci géej ju maj boobu as ndox ma def koy saa bopp genn wàll doo nga tooy mu ne ko xanaa du loo tooy loo doo nga bëgg mu ne ko waaw xam dayaay dal ne ko tëf aw lor waaye ba mu ko ne tëf aw lor loroo dafa sotti ku géej goo xam ne daa mujj salfax yaay dafa lab ci géej googu nga xam ne bu salfax yaay taxawee nga seet la tàmbalee fa bopp ba tàmbalee jëm ci kaw di am ndox dana ma doxub juróomi téeméeri at ci wenn lor woowu rek xam ne lu mu tooyloo dong doon wax kii woon tifli ko wenn tifli woo xam ne da caa far lap benn yoon ba nga xam ne bu taxawee da def ci ndox mu jëm kaw tàmbalee ci bopp bi boo ko doon seet jëm ci kaw di ndoxum kese rek sut ko ci kaw rek war naa ma doxub juróomi téeméeri at fa sabax daal di sabbal xabda yaayil kes nag moom mooy kii yàlla téewul boppam fa qaala mu ne subhaana man tudd naa seetlu buur bi nga xam ne zaxura tuuti na xinda xasamati yi fa ak màggam ensamul xasamati gën jaa màggi lu màgg wa subhaana man tudd naa seetlu ko nga xam ne xaxara not na almaxluqina mbooleen mindee fi bi mawti ci dee waxoote moom xayun aji dund la laa yemootu du dee abadan mukk laa du dee abadan mukk subhaana man tudd naa seetlu buur bi nga xam ne xoo moom waahidun mooy kenn fardun te mooy kenn samadun te mooy tuñu jublu ci aajo lam ya lidd mës ta jur kenn walam yu ladd te juróofu ko walam yëkkun te nekkut ahadun kenn ku fa andi ab nawle loo waññal ko walam yëkkun la woo ku fa ahad xam waaw nee na yàlla mooy ku màgg gi nga xamee ne dara mënta màgg fi wetam waaw lu bokkut ak moom daal di tuuti tuuti naa seetlu buur bi nga xam ne moo sàkk mbindeef yëpp te noté leen ci dee kenn ku nekk da nga dee te dee rek doon mbir mu doy waar moom muy kenn koo xam ne jurul kenn juru ko amul kenn ci jaam ñi ku di nawleem mbaa dara ku di moom rek ab jaamam nga li ci topp nag ñu baal di tegaloo fa qaala xabda yaayilu haakasa rabbuka la haakasa xayruhu qaala taxaala sadaqa xabda yaayilu ana kasalika fa qaala xaal yi noonu la baal di tegaloo waaye loolu lépp daa mel ne njuumte rek la daa mel ne gis benn téere bu wér rek moo xaw a jafe xam naa bu ñu defoon nag suma xaal topp wax xabda yaayil ne haakasa niki nii la rabbuka sa borom la haakasa déeddi mel niki nii xayruhu kullu moom qaala taxaala suñu borom ne sadaqa dëggal na xabda yaayil ana man kazalika maa mel noonu ko defee rek mu daal yem foofu xabda yaayil dana yàlla rek moo mel nii ni moo ko melale moom rek moo ni mel suñu borom ne waaw yow rek yaa ma xam yow xabda yaayil man rek maa mel noonu qismu nawaafili lii mooy cërub naafile yi fi zikri xiyali dunia ci tudd pexey àdduna wal axirati ak alaxira ma xam boole seen dafa bëgg dugg ci yu baax yi nga xam ne nag moom day am njëriñ yenn yi ci àdduna yenn yi ci alaxira yenn yi ci yaar yëpp wa qaala waxoon na rasulullah yonentu yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne qaala allahu taala yonentu bi nee na ci adil xussi lox da ko nettali yàlla ne saa borom moo ne ana man hinda zanni abdi maa ngi nekk fa njortal sama jaam bi ci man wa anaate man maa xawa maa ngi ànd ak moom ida zakarani bu ma tuddee fii nafsi ci am xelam zakartuhu ma tudd ko fii nafsi ci tamam xel wa in zakarani ndéem tudd na ma fii malain ci am mbooloo zakartuhu ma tudd ko fii malain ci am mbooloo xayrin mu gën min hu ca mbooloo moomee yonent bi nee na yàlla moo wax ne man day sama jaam li mu jot ci man rek ca laa koy fekk te maa ngi ànd ak moom su ma tuddee ci am xelam ma tudd ko ci sama xel xam nga suñu borom amatum xel waaye
day waxante nit ñi ñu xam kon mën nga ne su ma tuddee ci biiram te yëkkatiwu ko biralu ko may mu fayee ko noonu tudd ko su ma tuddee ci biir mbooloo mu tudd ko ci mbooloo mu gën moom ma tuddee ma tuddee ko ci biir almalawul axlaa ci mbooloo malaaka yu tedd yaag gaa yu baax ya waxee xabar yi nekk na ci hadis mu ne ala axbirukum ndax du ma leen xibaar di xëyri amalikum ci ngën ji seeni jëf wa askaha te gën jaa sell seen inda malikikum fa seen aju moom wa arfahiha te gën jaa yëkkati seen fi darajaatikum ci seeni daraja wa xëyrin te gën lakum ñeel leen min infaqi dahabi ci dundule mooy ci dépense wurus wal wariqi xaalis wal wariqi wa xëyrin te gën lakum ñeel leen min an talxaw ci ngeen taseeg xaddu wakum seeni noon fa tadriboo te ngeen di dóor axnaaqahum seeni doq wa yadriboo ñëw itam ñuy dóor axnaaqakum seeni doq xaalo ñu ne ko balaa axakay yaa rasulallah yonente yàlla bi xaala mu daal di ne dikrullahi mooy tudd yàlla nga tudd yàlla ni amee njëriñ yonente bi dana leen téema leen xibaar jëf ji gën ci mboolem seen jëf yi ngeen di jëf ji gën a sell ci fa seen boroom te gën a mën a yëkkat darajay ka ko def te moo gën ci yéen ngeen dépensé wuru sa xaalis moo gën ci yéen jihaar sax ngeen taseeg seen noonu dóor seen i doq ñoom itam ñu dóor seen i doq mooy ngeen rayante am na lu ko gën de ñu ne ko loolu mu mën a tudd yàlla xaala mën a zikrullahi léegi mooy tudd yàlla wa fii nekkaat na ci ay ba tey mu ne masalul la si misaalum ka nga xam ne yadkuru dana tudd allah yàlla wala si ak ka nga xam ne laa yadkuru du ko tudd kooku masalul xay yi mooy misaalum aji dund rek wala mayit ak aji dee intaha loolu mat na min kitaabil xisnil xasin bàyyi ko ci téereb al xisnil xasin benn hadis boobu dane misaalu ki nga xam ne mooy tudd yàlla ak ki nga xam du tudd yàlla mi ngi misaaloo ne kuy dund ak ku dee kii tudd yàlla moo misaaloo dund ki du tudd yàlla moo misaaloo dee wa mimma bokk na ci li nga xam ne yu saxilu dana jàppandal dana yombal umara dunya mbiri adduna wal axirati ak alaxira kal xiili ni ki ay pexe fi talabi risqi ci sàkk wërsëg wa najaati ak mucc min xamaraati mawti ci lëgg-lëggi dee wala tisi dee wa min shadaidi yawmil qiyaamati ak ci tartare bis penc taqwallahi ragal yàlla bokk na ci li nga xam ne moom day yombal say mbir ci àdduna ak alaxira nga xam ne bokk na ci pexe yi tax daal nga mucc ci tisi dee ak tisi bis penc ba noppi am wërsëg wu yaatu te jàppandi fii ci àdduna li ci ëpp solo te jiitu ca mooy taqwallahi ragal yàlla waaw li taxa mucc ci lépp loo ragal ak lépp loo bëgg ci àdduna ak alaxira ragal yàlla ca jiitu qaala allahu taala borom nee na man yettaqi ku ragal allah yàlla yajxal kon mu def laxoo ñeel ko maxrajan ab génnukaay ku ragal yàlla yàlla defal la buntu boo aw génn ci lépp lu lënt ak lépp loo ragal ak lépp loo xam du yiw qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonente bi sax firi na ko maxrajan jee mooy ay lu mu ci namm min shubuhaati dunia ci lënti adduna wa min xamaraati mawti ak ci lëgg-lëggi dee wa min shadaidi yawmi alqiyamati ak ci tartari bis penc xaala wax na ko fii kitaabi nuurayni mu ne yonent bi nee na bis borom ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan daa bëgg wax ne soo ragalee yàlla yàlla defal na buntu boo jaar bu mucc ci lënti adduna ak metti metti dee ak tartari bis penc wa fiihi nekkaat na ci kitaabu nuurayni aydan qaala allahu taala man yattaqi ku ragal allah yàlla yaj'al ko mu def lahu ñeel ko min amrihi ci mbiram ma yusran ak jàppandi su dee ko ne ay limut nam sahala kon yombalal allahu yàlla alayhi ci moom amra dunya mbirum adduna wal axirati ak alaxira ba su borom ne wa man yattaqi allah yaj'al lahu min amrihi yusran nee na loolu mooy yàlla da koy yombalal mbiri adduna ak alaxira yëpp da koy yombalal ku ragal yàlla yombalal la mbiri adduna ak alaxira aman yattaqillah ku ragal yàlla yaj'al ko mu def lahu ñeel ko maxrajan ab génnukaay
wa yarsuqhu tem koy wërsegal min haythu la yahtasibu ci foo xam ne du ko foog neena yax ni dafa jublu yu barik barke lo ñeel ko fi risque ci wërsegam ko ragal yàlla defal la buntu boy génne ci lépp loo xam ne gënut ba noppi wërsëgal wërsëgu yaatu woo xam ne sax foogoo ko woon mooy doy defal barke ci wërsëg wa nee na wa min zalika bokk na ci loolee kasratul istixsaari barik sàkku njëggal ana al layli ci waxtu guddi wa atrafa nahaari ak cati bëccëg bi bokk na ci lii taxa mucc ci àdduna alaxira ba noppi bari wërsëg xéewal bokk na ca nga bari la jéggalu sa borom ci waxtu mu ne muy ci guddi muy ci bëccëg rek foo toll di bari jéggalu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man laa sama ku taqoo al istixfaara jéggalu jaxala kon def allahu yàlla la ñal ko maxrajan ab jëndukaay min kulli dayxin ci gépp xat wa farajan ak wuñiku min kulli hammin ci lépp njàqare wa wisran ak yomb min kulli husrin ci gépp jafe wa rasaqahu te mu wërsëgal ko min haythu la yahtasibu ci waxam du ko foog la yonente bi nee na ku taqoo listixfaar ku taqoo di jéglu rek foo toll lépp luy xat yàlla dina la ci génne lépp luy njàqare yàlla dina la ko teggil lépp lu jafe-jafe yàlla dina la ko yombalal loolu wërsëgal wax bu wërsëgal la loo xam ne foogu ko woon wa minhu bokk na ci alwudu njàpp li kulli xadas ñeel mépp toj bokk na ci lii tax a mucc ba noppi tax a am xéewal àdduna ak alaxira taqoo am njàpp saa yoo toj lee daal jàppaat qaala ibnu salaam radiallahu anhu ibnu salaam abdullahi la tudd dafa bokkoon ci yahood yi gannaaw bi nag mool batigu tuub moom dugguy lislaam bàyyi gaaye ci yahood ga nee na wajatu fekk naa fii baadi ma ci lenn li nga xam ne ansala wàcc na ko allahu yàlla taala kawe na ni annahu naka moom man tawaba ku jàpp li kulli xadas ñeel mépp toj wala mu yekkunte ne ko dax xaalan di ab duggat xalal nisaa yi ci jigéen ñi fil buyooti ci néeg ya wala yekk sa sibti faguwut maal alal bi xëy di xaq ci dul àq ci dul dëgg rusi xakkoon wërsëgaleef ko mën a dunya ci àdduna bi xëy di xisaab mi ci lu dul xisaab ibnu abdullah ibn salaam nee na gis fekk naa ci yenn téere yàlla wàcce xëy na kon da koy jàng ci lu mel ne tawreet mbaay léegi moom daana jàng seen jàng moom yi borom xam-xam la woon nee nañu foore yëxal la woon njëkk mu dugg ci lislaam xëy na foofu la ko jànge mu ne koo xam ne da ngay def saa yoo tollee daal di jàppaat te doo nekk dugg ci jigéen ñi leen fekk ci seen néeg te itam booy wut alal da nga seet lu leew te bañ a seet loolu neex rek nga daal di wute ne loolu ku ko taqoo yàlla bari sa wërsëg ba kenn du ko mën a takk ka wàññi wërsëg dina bari ba kenn du ko mën a seet nu mu toll ba tey wa salawaatu ak julli alxamsi yi juróom bokk na ci tax a mucc te tax a bari xéewal fonk julli yi juróom fonk ko isaa uqimat ndéem taxawaleef na leen fii jamaatin ci mbooloo bi xudóori xal bi ànd ak teewu xol wa xushuuhin ak ragal yàlla wa taajili arkaan ak jubbanti ay ponk mooy jubbanti ay cër nee na julli juróom boo ko dee taxaw ci mbooloo te ànd ak teewlu ci sa xol màggaayu yàlla say cër itam ne la sant nga jubal cër yi jubal xol bi daal xam ne moom sàmm nga teggiin cër yi ne la ci wax nga def ko xol bi itam yaa ngi teewlu noppi di jullee ci mbooloo ne loolu boo koy def rek daal di bëri wërsëg daal di bëri xéewal bucc itam mboole ji qaala allahu taala borom nee na yonente bi wa amur digalal ahlaka sañoñ bis salaati ci julli wastabir te nga muñ alayha ci julli laa nasaluka déet nu lay laaj risqan wërsëg ndax nu nun narsuquka daanu la wërsëgal wala xaaqibatu te mujj gañu sant li taqwa ñeel na ragal yàlla su borom nee na yonente bi jullil te digal sa waa kër ñu koy def te nga muñ ñoom itam ñu muñ ci di ko def ndax kat loolu noo la ko sant ne wërsëg moom noo la ko amel yow sakkuñ ko ci yow nu koy noo la koy jox ñoo ne wërsëgal di wërsëgal doomu aadama yëpp te nag mujj gu rafet moom ñu amee ragal yàlla rek ñoo koy am waaw mujj gu rafet moom ragal yàlla rek ci la aju wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida sallaytahunna dem julli nga leen kullahunna képp ci ñoom fekk boobu yaa xam ne dafa jublu alxamsa julli juróom xalat kon fecci xan ko waris la haadihi gile uqdatan pas-pas
wa atlaqat te yewi an ka ci yow hadihi gile uxdatan kolore wala li ngalon saw los wa sarafat te walbati an ka walis la hadihi gile baliyatan musiba azimatan gu ajre wa wadahat te teggi moy te sippi an ka walis la hadihi gile kabiratan bakar bu rëy wa xalat te fóot an ka walis la hadihi gile moo bi xatul aji alage kon daal dafa mel ne juróomi boo leen dee saxal genn gu ci nekk rek da lay andil xéwal googu le gee yeewu la ci ab yeew buñ la yeewoon gee teggil la luñ la tegoon gee wëlbatil la musiba mu jëm si woon ci yow gee sippil la bàkkaar bu rëy gee fóotal la lu bon loo xam ne lu la naroon alal la fekkee ne farata yi moo amee njariñ noonu mu tekki nag ne suma nawaa filuka topp say naafila zulfa lu lay jegeel yàlla la maanaam bu ko defee nag naafila yi moom boo ko barilee ngay gën di jege sa borom rek tax suñu borom daa waxan ci hadis bu wér ba ne lim gën a soxla ci jaamam mooy mu taxaw temm ci farata yi waaye nag bu ma taree farata yi ba noppi di baril naafila yi day mujj rek mu sopp ko daal di wax nu muy baree njariñ lool gannaaw bu mu ko soppee am wërsëg boo xam ne foogoo ko woon sax wa min zalika bokk na ci loolee as sadaqatu saraxe dana tax yàlla bari sa wërsëg qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne as sadaqatu saraxe tun mi day dolli ar risqa wërsëg wa tasiidu tamit dolli fil xumuri ca dund ga waaw yonente bi ne saraxe te yokk sa wërsëg dolli saw fan maanaam day tax a gudd fan te bari wërsëg moom saraxe wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man am laqa ku ñàkk fal yu taajir na yaxantu ilallahi jëm ci yàlla bi sadaxati ci saraxe nee na ku ñàkk te bëgg a woomal day jëflante yàlla ci kaw sarax jaami yàlla yi ndax bu dee sarax jaami yàlla yi mi ngi lebal yàlla te bu ko yàlla fayee rek da koy fay lu dul jeex moo tax yàlla di bari le wa qaala wax na yonante bi salawatullahi teral yàlla wa salaamuhu ak jàmmam alayhi yàlla nekk ci moom ni barakatul amwaari barket alal yi as sadaqatu mooy saraxe yonante bi nee na alal li koy tax am barke mooy saraxe wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tuubu leen ilallah jëm ci yàlla wa taajiru te ngeen jaxantu ilayhi jëm ci moom bi sadaqati ci saraxe tuhmadoo kon def na leen sant wa tun saroo te def leen dimbale wa turzaqoo te def leen wërsëgal yonante bi nee na woon na ngeen di tuub tey saraxe ndax yàlla boo jëflantee moom sarax jaamam ñi nga mel ne kuy jaayante koo xam ne da nga bari bénéfice mooy boo dee tuub tey bari looy saraxe yàlla lay wërsëg bu baree bari dimbale la sant la tax mu ne kon dee leen ko def wa min hu bokk na ci at tawsihatu yaatal njaboot gi yow ma Ashura ci bisub Ashura wa fil ayaami ak ci bis yi al fadilati aji gën nee na bisub tamxarit nga yaatal njaboot ga bu baax ci xéewal ak mboolem bis yi nga xam ne bis yi fonk la ci lislaam boo ci dee yaatal sa njaboot ak jaami yàlla yi defal leen xéewal ci bis yooyu day tax yàlla bari sa wërsëg qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man wassaxa ku yaatal ala xiyaalihi ci njabootam yow ma Ashura ci bisub tamxarit wassaxa kon yaatal allahu yàlla alayhi ci moom risqa wa wërsëgam assanata at ma kullaha léppam mu ne addis ba nee na sa njaboot boo leen yaatalee ci xéewal ci bisub tamxarit kon yàlla dina bari sa wërsëg ci at moomee wa min hu bokk na ci aydan ba tey ak tawsihatu yaatal ñu jël yi si ñeel aji toogaale ci majlis ci jataay ba ne bokk na ci tax a bari wërsëg ku dikk nga yaatal ko mu toog loolu na tax yàlla yokk sa wërsëg noonu nga ko yaatal rek noonu la yàlla fay yaatal la sa wërsëg qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wasi yaatalal li jël yi si ka ñeel sa aji toogaale yi wasi kon yaatal allahu yàlla risqaka sa wërsëg alayka ci yow ki nga xam ne moo bëgg a toog mbaa moom nga toogal boo ko yaatalee mu yaatu yàlla fayal la yaatal googu daal di yaatal sa wërsëg yow itam wa minhu bokk na ci aydan ba tey qiraatul fatiha di jàng fatiha wal ixlaas ak lixlaas wa ayatul kursi ak ayatul kursi wa suratul qaarixati ak suratul qaarixa wa surati inna ansalnaahu ak saaru inna ansalnaahu inda duxool man si fa dugg kër ga
wasalaam ak nuyu ala nafsihi ci boppam wa ahli ak ñoom inda duxoolil man si bi fa dugg ci kër ga ay doon ba tey ne bokk na ci taxabari wërsëg bay dugg sa kër nga jàng yi mu la wax muy fatiha lixlaas kursiyu suratul qaariha ak inaan sa naaw ak boo duggee ci kër ga nga wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin ñaan yàlla sotti la jàmm ak sa waa kër ak mboolem jàmm yàlla yu baax yi ne loolu lii dana tax yàlla yokk sa wërsëg wa man qara ak ku jàng suratul waaqiyati saar waaqiya kulla laylatin ci gépp guddi lam tusib fu du ko jot faaxatul ñàkk maanaam ku saxal guddi gu ne nga jàng suratul waaqiya nee na doo ñàkk mukk ñàkk du la laal xaala ko wax na ko fii kitaabi nuurayni ci téeb ak nuurayni wa qaala al-Ghazaliyu fi manhaj ne faalam xamal bi anni ci naka man saaltu laaj naa ba'da mashaayixina leen ci sunu sëriñ si xamaa walis la nga xam ne yaataaduhoo dana ko baaxoo awliyaa una sunu kilifa yi min qiraati suratul waaqiyati jàng saaru waaqiya fi ayaamil xusrati ci jamonoy ñàkk alaysal muraadu ndax déet lañu nam bidaalika ci loolee ay yedd faxa bu jiñee allahu yàlla taxalaa kawe na ashiddata tartar ba xanhum walis ñoom wa yu wax si xate mu yaatal xalihim ci ñoom bi shay'in ci dara mi ne dunyaa ci àdduna xalaamaa ci kaw li nga xam ne jarat daw na bii ci moom alxaadatu aada kon fa kay fa tasixu naka lay wéree iraadatu mataaxib dunya namm bagaasu àdduna wala namm xéewalub àdduna bi xamalil axirati ci jëfi alaxira alxasaal yi ne dama laajoon kenn sëriñ si ne ko waaw man day dama gis ñu baax ñi faral di jàng lu mel ne suratu waaqiya yéene ci wërsëgu àdduna ak yàlla yaatalal leen ci àdduna te loolu boo ko defee day mel ne kon dañoo jëf-jëfi alaxira te namm ci àdduna doom ndax loolu defe ngee manes na koo def te xaala mu wax fii jawaab yi ci tontam raximahu yàlla na ko dolli yeeg allahu yàlla ne ma maanaam loolu mooy ànnal muraada naka nammeel ba min hun ci ñoom ay yarsuqahum moo di mu wërsëgale leen allahu yàlla xanaa xatan ak doylu aw quwatan wala kàttan takkoonu bu dana nekk lahum ñeel leen xoddatan di jumtukaay muy di xarookaay xalaa ibadatillah ci jaamu yàlla gi taxalaa kawe na wa quwatan tey kàttan xalaa darsi xilmi ci jàng xam-xam boobee wa haadihi te lii man na it wa haada te lii min jumlatil xayri mi ngi bokk ci mboolem yiw duuna dunya ci dul àdduna nee na mu ne ma boo dee wut àdduna te bëgg koo defare alaxira doom loolu kon yow bëggoo àdduna alaxira nga bëgg te ñoom boo gisee ñu jàng saar waaqiya mbaa yu mel noonu ñu koy def ndax am wërsëgu àdduna dañoo bëgg lay nekk ci lu baax ci xeetu jaamu yàlla xeetu gëstu xam-xam tasaare ko loolu lañ bëgg am ay yaatu buñ ko mënee bu baax a baax di àdduna kese taxul ñu koy def te nag jumtukaay ji lay may alaxira nag loolu kon alaxira la waaye du àddunaati waalam xamal nag ne am na haadihi siirata naka bile doxalin te ax ni maa ngi jublu qiraata haadihi suurati jàng wi li saar inda shiddati fa tartar ba fi amri risqi ci mbirum wërsëg wal xasaasi ci ak ñàkk innama hiya naka moom shay'un mbir la waradat moom rat na bii ci moom al axbaaru xibaar ya al ma'suurati duy nettali an nabi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa xani saxaabati ak jële ci saxaaba ya xataa an nabna mas'udin ba naka ibnu mas'ud radiyallahu anhu xiina xoote ba ci waxtu nga xamee ne yeddeef na ko fii amri wala bi ci mbirum ay doomam iz ngir lam yatruk bàyyiwut lahum ñeel leen shay an dara mina dunya ci àdduna waaw xaala wax na ne laqad xallaftu bàyyee naa lahum ñeel leen suuratal waaqiyati saaru waaqiya intaha te nee naka loolu ñu def di jàng lu mel ne saaru waaqiya ci guddi ndax bañ a ñàkk yenn mbir la moo xam ne lu sax la ci hadiis lu sax la itam jële ci saxaaba ya ak na ci ibnu Mas'ud moom nga xam ne saxaaba bu siiw bu baax la moo ngi doon génn àdduna ñu naa ko waaw sa doom yi loo leen di bàyyeel mu ne bàyyee naa leen saaru waaqiya ne kon biñ dee jàng saaru waaqiya guddi gu nekk rek la ñu waxoon du ñàkk nga seetluwaat nag lee mu ne fii amri wala dihi waaye xam nga ne walad dañ koy wax jublu ci kenn di ko wax jublu ci mbooloo ba tey da ci jublu mbooloo nag moo tax mu tekki iz lam yatruk lahum delloo ci lahum dellu waxaat laqad xallaftu lahum dafa jublu foofu ci walad ji mbooloo moo tax muy ay doomam wa fii kitaabi nuurayni nekk na ci kitaabu nuurayni am na man naka koo xam ne xara a jàng na suuratal muzammili saaru muzammil
dafa kon ji allahu yàlla xan walis ko alxusra ñàkk fi dunya ci àdduna wala axirati wala axira mu ne kitaabu nuurayni wax na ci ne suratul muzammil boo ko jàngee rek yàlla dox sa diggante ñàkk yàlla fegalal ñàkk faaw àdduna ak alaxira kon mën nga koo jàng kon te fas ko ca doonte benn yoon la it baax na wa mimma bokk na ci la nga xam ne yejjuru dana ñoo di risqa wërsëg aydan ba tey patratu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim te bokk na ci li tax yàlla andil la wërsëg bari la sabal gii nga xam ne nee nañ na ko audis ba waxe ñaari baat la yoo xam ne woyof na lool ci làmmiñ te diis lool ci place buñ ko dee peese boo liggéey ci bis penc te yàlla sopp ko lool mu ñaari baat yi yàlla sopp mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim loo ko gën a bari lekk yàlla gën a bari sa wërsëg fa innaha naka moom sax tasbihul xalaayiqi mooy sàbbaalub mindaafa ni wa bihaate ci moom yursaqoona li def li wërsëgale wax ni ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi xasim moom la mindee fi yàlla yi di sàbbaale te mooy tax sax ñu wërsëgal leen xam nga suñu borom nee na wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi loo gis lu mu tuuti ma ngay sàbbaal yàlla muy nag wayuruwaa def ni nett li na annaha naka lay xissa ba naka njàngat la moo di maa xusidat góobee fut shajaratun genn garab illa bi tarkiha ndara ci ak bàyyeem ak tasbiha sàbbaal la mu ne wax ne ne sax garab goo gis ñu folet ko mbaa ñu dog ko rek dafa bàyyee sàbbaal maanaam bàyyi gëm bàyyee sàbbaal la ko yàlla nattoo ñu folet ko moom garab gi mbaa ñu dog ko wa min fu bokk na ci ittixaasul ganami jàpp ay gàtt ndax fa xad war a darat na fil xadis ci xadis ne am na fi kulli shaatin naka nekk na ci bépp gàtt barakatan barke maanaam bokk na ci yi tax a bari wërsëg wutub jur waaye da ko jagle ci gàtt muy xar ak bëy ndax nee na yonent bi nee na woon gàtt bu ne yàlla def na ca barke maanaam gàtt bu ne barke nga ca kon nag soo wuteeb gàtt mu def mu am barke nga wutaat beneen yu mu jibaal di bari lool wa min fu bokk na ca tasmiyatul waladi tudde doom ja muhammadan muhammad aw ahmad wala ahmad intaha lam jëlee ci kitaabu nuureen lay wax na intaha waaw maanaam tudde sa doom muhammad wala ahmad waaw loolu dana tax yàlla bari su wërsëg wa fiihi aydan nekk na ci moom ba tey wal xilatu pexe ma fi salaamati ci mucc min afaat ci gàkk yi nag moom qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man salla ku julli salaata subhi julli suba fii jamaahatin ci mbooloo su ma yend ko du topp dana tudd allah yàlla taala kawe na xataa tatluxa ba fenk ashamsu jant bi su ma salla topp mu julli arbaa rakahaatin ñeenti rakka laa yadurruhu du ko lor shay'un dara min xalqillaahi ci mbindeefi yàlla yi taala kawe na min saahatihi tàmbalee ci waxtoom woowee tàmbalee ci waxtoom wax tilka woowee ilaa misliha ba ci am kemam minal xadi ci ëllëg sa waaw nee na boo bëggee mucc nag bokk na ci li tax a mucc li yonante bi wax ci hadiis bi mu wax ne boo jullee suba te jullee ko ci mbooloo sax ci tudd yàlla nag ba naafila dagan ba jant bi fenk ba naafila dagan mooy bu jant bi fenkee rek ba yëkkati bul toll na ñetti mètre bu dee fii nag moom waxtooñ salaatoo boo ci tegee waxtoo genn wàll rek xamal ne kon dana fekk jant bi fenk ba nga mën a naafila niki boo nekkee ci foo doo mën a xool jant bi jàpp ne moom rek boo fañ defoon sax waxtu salaatu woon daal minute ba daal boo ko jàppee ba tegaat ci waxtu genn wàll rek dana fekk jant bi fenk moom ba nga mën a naafila su boobaa nag nga julli ñeenti rakka nee na soo ko defee yàlla dina la musul ci lépp luy lore ci waxtu woowee nga ko defee ba muy del si ëllëg sa kon ku jullee suba ci mbooloo sax ci tudd yàlla ba naafila dagan nga julli ñeenti rakka yàlla musul la ci lépp luy lor la dala ci waxtu woowee nga ko defee ba muy del si ci ëllëg sa qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam yonente bi nee na yàqul day wax allahu yàlla taala kawe na ne yebb na aadama yow doomi aadam udkur nii deema tudd mooy deema fàttaliku min baax di salaatil fajri ci gannaaw julli fajar saaxatan ak waxtu wa min baax di salaatil xasri ak ci gannaaw julli takkusaan saaxatan waxtu ak fi ko kon ma fegal la maa la nga xam ne bay na ko ma nekk na seen diggante yonente bi nee na suñu borom day wax ne yow doomi aadama fexeel ba gannaaw julli suba nga julli fajar mooy julli suba nag nga tudd fàttaliku ma ab diir gannaaw takkusaan ba tey nga def ko soo ko defee danaa la fegal lépp lu lor ci diggante suba ngoon waaw suba ngoon su ne daal nag ma fàttaliku yow doomi aadama ji boo ko defee dinaa la fegal lor yi dox diggante suba ngoon
wa fil xisni alxasini nekk na ci alxisni alxasin li dimashqi yi ñeel ab dimashqi yi ne man salla ku julli alfajra fajar fi jamaaxatin ci mbooloo suma qaxada topp mu jekki yadkuru di tudd allah yàlla taxala kawe na xataa tatluxa ba fenk assamsu jant bi suma salla topp mu julli rek xatay ni ñaari rakka kaanat kon mu nekk lëxoo ñeel ko ka ajri xajjatin ni ki yoolu aj wax wuret ak xumra taamatin yu ajimat taamatin yu ajimat taamatin yu ajimat dafa ñëw ci addis ba te yonante bi feddlee ko noonu mooy boo jullee julli suba ci mbooloo gannaaw ba nga toog na di tudd yàlla ba jant bi fenk ba naafila dagan nga daal julli ñaari rakka su boobaa da nga am tuyaaba yi ku aj xumra aja xumra ba da koo feddlee taamatay ni ci addis ba wa fii nekk na ca ba tey alxisnul xasin ne maa min aadamiyin amul benn doomi aadama illaa li qalbihi dara nga xam ne ñeel na xolam baytaani ñaari nekk fi ahadihima nekk na ci benn ci ñoom ñaar al malaku malaaka wa fil aaxari nekk na ci bi ca des a seytaanu seytaane wa ida zakara bu tuddee allah yàlla taxalaa kawe na xanasa mu suturlu moom seytaane si daal di daw xanasa mu daw suturlu wa ida lam yazkur ndéem tuddut allah yàlla wadaxa teg a seytaanu seytaane min xaaraxoo aw sàllam sàll ñu ko nomine ci ne picc yooyu xeet yu am sàll ci rab yi min xaar loolu foofu ci sànn fi xol bi ci xolam ba waswasa te mu jax-jaxee la fooy ñeel ko mu ne nee nañu doomi aadama boo gis xolam dafa am ñaari néeg xolam dafa am ñaari wuq benn bee malaaka ko féetewoo benn bee seytaane su dee tudd yàlla ak a fàttaliku yàlla seytaane du am doole day daw day daal daw foofu sax du ko mën a jéem a yàqal dara waaye su fàttee yàlla rek moom seytaan daal di def jëfam daal di jël lu mel aw sàllam teg ko ci xol ba di jax-jaxi rek nag daa bëgg a wax ne min xaar day firi aw sàll dañ ko xoolaat nag fañ ñu saraayi addis ba ci téere addis yi ba xam ndax aw sàll lañ ko firi wala ñox waaye demee noonu wa fii kitaabin nuurayni lil yamani nekk na ci kitaabu nuurayni lil yamani ñeel al yamani ne waqaala sallallahu alayhi wa sallam man baata ko fanaan xalaa tuhurin ci laab baata kon fanaan ma xaxoo ànd ak moom malakun malaaka yaxfazuhu moom dana ko wattu min kulli aafatin ci bépp gàkk mu ne yonente bi nee na koo fexe ba fanaanoog laab waaw ki wala ngaa tëdd rek daal di jàpp fanaanoo su boobaa day yàlla lay booleeg malaaka moo xam ne moo lay sàmm ba benn gàkk leen lu aay du la jege waqaala mu ne man axasa ko jàpp modd jaxaxoo ab tëddukaayam te xaraate mu jàng suuratan aw saar min kitaabillahi ci téereb yàlla bi xasa tedd na wa jàllate mu màgg wakkala kon wakkil allahu yàlla bii ci ma malakan malaaka yaxfazuhu moom dana ko wattu wa yaxrusuhu tem koy wattu ba tey min kulli shay'in ci mépp mbir yuudihi moom dana ko lor xataa yantabiha ba ba muy yeewu min nawmihi ci nelawam le nee nañ boo dee tëdd nga daal jàng aw saar ci alquran ràññul wenn woo jàng rek baax na yàlla da lay booleeg malaaka moo xam ne moo lay wattu di la sàmm ba keroog nga yeewu ci sa nelaw yooyu dara du la lor wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maa min rajulin amul benn waay yatasaddaqu ba gën a saraxe yow mën ci ab bëccëg wala laylatin di ci génn guddi illaa waxu fi sax bare bu wattoof ko min an yemoota ci muy faatu min ladxatin ci màttub jaan aw xadmatin wala ab mabbu dal mabbu ci kawam ni ki tabax aw yemoota wala muy faatu baxtatan ci bette te tey mu ne yonente bi nee na boo xasee saraxe moo xam guddi la moo xam bëccëg la rek yàlla dina la musal ba luy màtte ni ki jaan wala luy màbb ci sa kaw ni ki ab tabax ba dara wala deexum betteel yëpp yàlla la ci musal boo xasee sarax ci bëccëg ba guddi yàlla musal la ci yooyu wa fil i'tisaal yi nekk na ci beru xani naasi walis nit ñi asalaamatu mucc fi diini ci diine wa dunya ak aduna li ànnal munhasila ngir naka aji beru ja isa lam yara ndéem gisut almahaasiya mooy ya wala yaxlam te yëgut bi xaa ci ñoom lam yajib du war xale ci moom al amru digle bil maaroof ci lu baax wan nax yu ak tere xanil munkar walis lu bon wala muy waa xas te def ko jàppee bi xaa ci ñoom mu ne nag boo bëggee mucc nag daanaka li ci gën a yomb mooy fexe beru rek beru daal moom boo ko defee nag nga mucc ci àdduna mucc ci àllaaxira ndax boo xasee jaxasoo léeg-léeg ngay gis loo xam ne xeetu mooy yàlla la doo ci sañ a dëndirlu war nga caa was lu àq boo ca mënee wax ca boo ko mënee dindi ci doole dindi ko ci doole
soo ci mënee wax ca bañ xam ne lii aay na bu dee lu baax nga déglu ko bu dee lu bon nga aaye ko bu fekkee ne mënoo ci dara nga daal di gaaw tàqalikoo ñooña te sib ko ci sa xol mu ne loolu nag xëy na boo bere woon ci benn béréb bu gisoo mooy ya kon diglee ko aaye mbaa dara la ca fekk di la ca war waaw kon boobu war-gar daal lay wàcc waaye ne boo xasee tàmbalee jaxasoo faaw war-gar woowu daal di gàllu ci saw lors nga xam ne wal maxaas yi mooy kulluha boole seen bay nes na ni nekk na diggante yaar te alwaxdatu wéet ga min xaa ci ñoom aslamu moo gën a mucc wala aslamu moo gën a mucc min xaa ci ñoom daal man nga ne xeetu mooy yàlla yi moom foo ko fekkee rek boo tuut mucc daal di jafe ndax mën naa boo yeexee yóbbaale ca nga laal ci dara ñaar bi mooy faaw nga war koo aaye ndegam mën nga koo aaye waaw war sa ci àq boo ko mënee dindi ci doole faaw nga war koo dindi ci doole soo ko mënee dindi ci doole faaw nga war koo wax ba nga xam ne lii aay na moo xam daañu bàyyi moo xam duñ bàyyi boo ci loolu ji métti mënoo ci dara nag nga daal di gaaw daw daal di sori foofa loolu lépp nag bu fekkoon ne gisoo ko woon kon ci lay gën a mucc daal la ci war ba fi suum ci nekk na ci noppi jullu salaamati li ëpp ci mucc waaw nee na li ëpp ci mucc ñu ngi koy amee ci noppi te soo làmmiñ daal ci lu amul tuyaaba daal li ëpp ci mucc ci lañ koy amee wala xaaqilu aji xellu ji xuwa moom al fatinu mooy aji xellu ji al mutaxaafilu ji aji réerantalu nee na li baax mooy nga yeewu ba noppi te mel ni yeewoo maanaam yeewu ba noppi te réeral te ni kenn du xam ne ku yeewu nga yeewu te xamee su la ne yow mi yeewu nga ne loolu boo ko mënee moo gën a noppale wasabru muñ duyaa un leer la waxuq baaxuti ak mujjam alfaraji mooy wuñu ko mu njàqare nee na muñ baax na lool leer la goo xam ne lay génne ci lëndëm te foo fekk muñ rek ak mujjam mbégte lay doon maanaam lam doon muñ day dañ ba noppi rek ñu yool ko boole ci dafa def na wal yax faz ak baar ci topp waaye mën nga koo def yow taa wal tax faz na nga wattu asraaran naasi secret nit ñi kullaha mboole seen wa tastur te nga suturaal xëyoo ba xam seeni sikk wa taxfir te nga jéggale dunoo ba xam seeni bàkkaar wala tanxul te bul toxale min ahadin tukkee ci kenn ila ahadin jëm ci kenn shay an dara yesoo xoolal na ko naqari min kulli fi'lin ci jëpp jëf aw xawli wala wax yus taru ñu def na ko suturaal wa yustaxyaati day fi rus min zuhurihi ci feeñam aw taxtaaju wala ngay aajowoo ilal ihtitaari jëm ci jekki di balu min fu ci moom yow man ci benn bis loolu lépp faltaj tanib na nga ko teet falaa xëy na déet yow fii di nekk ci moom waaw nee na secret nit ñi du ko jéem a xamaka net liwaat nit ñi boo li mënee suturaal nga leen suturaal bañ leen a jàppal dara da nga moytoo toxale ci kee yóbbu ci kee xeeti wax mbaa xeeti jëf joo xam ne lu ñu rus la lu ñu nëbb la maanaam lépp lu ñu nëbb rek nga xam ne moom feeñal ko gënul rek da nga ko moytoo feeñal jëlee ko ci kee dem di ko nettali kii mbaa yu demee noonu lépp loo xam ne tax ngay jéglu naa baal ma dama rëcc de léegi bu doon tey duma ko def de mbaa bu doon tey duma ko wax lépp lu mel noonu de dee ko moytu xam ne lépp loo rëccoo ko balu rek say boo teel ko sori léegi wal xilmu lewet watta aññi ak def ndànk watta aññi akum teey daaxiyaa di ñaar yooyu woote lañ li sawa bi jëm ci jub waaw nee na lewet ak teey lu baax rek lay indi wal xajalatu yàkkamti wal xadabu ak mer yu risaan dañuy sabab dañuy joxe ànd na dama reccu waaye nee na yàkkamteeg bari mer nii man ne ku bëgg mer daal di koy faj fi saasa te yooyu rëcc rek lay indi al ashyaaw lii mooy yëf ya ak daafixatu yi aji jiñ lil masaay bi ñeel musiba ya al muhawwinatu tey aji woyofal laxaa ñeel leen te day bëgg a tudd ay yëf yoo xam ne danay fegal musiba baa musiba bu ñëwee itam dana ko mën a woyofal ba du diise noona wax yee ñoom ak sadaxatu mooy saraxe wa salaatu ak julli wa imaaratul masaajidi ak dundal jàkka yi wal i'tikaaf ak lixtikaaf fiihaa ci jàkka yi wa an yaqul ak it muy wax maa li nga xam ne sa nadkuruhu xalsat nañ koo tudd insha allahu taala nee bokk na ci tax musiba dal sa kaw mbaa bu ñëwee te woyof bari la saraxe ak bari la julli ak bari la taxaw ci mbiri jàkka ak bari la sax ci jàkka yi lixtikaaf ak saxoo yi nga xam ne moom lañ bëgg a wax nag ci ay njëriñ nga boole ko ci yooyu yëpp dana tax musiba bañ laa dal mbaa bu dalee itam daal di woyof
wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam as-sadaqatu saraxe taruddu dana delloo alqadaa dogal ba al munbari ma bay aji dogu waaw nee na saraxe réew na réyaay goo xam ne mën naa fekk li yàlla àtte bu fekkee bool na ko ci àtte ya muy far maanaam bopp ndax yamhullahu ma yashaa wa yuthabbit am loo xam ne daa xas dogu moom du deñ waaye am na ci yoo xam ne àtte na ko ni waaye mën naa deñ waaw mu ne nag léegi saraxe bokk na ci mën a delloo àtte boo xam ne yàlla jooyaloon na ko mu mel ne mi ngi doon ñëw waaye saraxe mën na koo delloo wa qaala sallallahu alayhi wa sallam ayyuma muslimin bu mu ci ab julit kasaa sàngana muslimin ab julit tawban malaan kaana kon mu nekk fii fillahi ci wattu yàlla maa baqiya li fekk des na min ci moom ruqxatun aw morso wala aw dogit na yonent bi nee na boo joxee sa mbokku julit ab yére bu mën a sàngoo li fekk yére boobee lu mu xar-xar ba des ab morso itam li fekk lu mu yàgg-yàgg rek yàllaa ngi lay sàmm ka aar ndax loolee nga defal sa mbokku julit maanaam boo xasee sàng sa mbokku julit boo xasee jox sa mbokku julit ab yére li fekk yére boobaa ngay des dara doonte solatu ko sax ndax daa xar lu tey yàlla di la sàmm ngir loola lu tey yow mi def loolu yàlla di la sàmm ka aar rek ngir loola waxaal wax na it ne as-sadaqatu saraxi fi sirri ci nëbbu tut fiw day fay qadaba rabbi merum buur bi wa sadaqatu saraxi fil xalaaniyati ci lu feeñ tudhibu day dàq mooy day dindi xan saahibiha walis boromam sabhina juróom-ñaar fukk miitatan ci ay deehin mina suu'i ci ñaaw nee na saraxe boo xam ne kooku da koo làq fisalu ko day tax merum yàlla ma giif saraxe boo xam ne kooku da koo fisal nag mën naa fekk juróom-ñaar fukki dee yu ñaaw yoo xam mënoon naa wàcc benn saraxe boobu mën na koo fekk wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam baakiroo na ngeen di teele bi sadaqa ci saraxe fa innal balaa naka balaa laa yataxattaa du jéggi a sadaqata sarax wante bi neen na ngeen di teel saraxe ndax balaa ñëw sarax bi daal di koy téye ba du jàll si ndax balaa moom bu dee ñëw sarax mën na koo téye ba du ko jéggi mën a jàll wa qaala alayhi salaam daawoo dee leen di saafara mardaakum seen way tawat bi sadaqati ci saraxe wa ahiddoo te ngeen di xaroo al balaa bi duxaay ci ñaan yonent bi nee woon bu ngeen tawatee yéen seen bopp baa ngeen am ko tawat da ngeen koy faje saraxe dana tax nga wér dina tax nga wérle saraxe day tax wér te wérle kon da ngeen koy faje way tawat yi balaa itam moom yàllaa ko di faral di indi waaye da ngeen koy waajale ñaan ndax ñaan moom mën naa delloo balaa moom it baa mën na ko woyofal bu ko see wàcc wa qaala alayhi salaam ida adnabta ndem bàkkaaru nga zamban bàkkaar fa xajil na nga gaawe fii asarihi ci saawoom mooy ci gannaawam sadaqatan sarax qabla an tanazala ci njëkk muy wàcc soo ko defee tanazala kon daa doonoon te tanazala ci cosaan man na it qabla an tansila ci njëkk muy wàcc alayka ci yow xuqubatun mbugal yonent bi nee woon boo defee bàkkaar nga daal di gaaw saraxe balaa yàlla daaneel dugalam sa kaw ndax bàkkaar ba nga def daawal saraxe boo saraxee rek sarax si mën naa téye li yàlla naraan def sa kaw xeetu mbugal ba du agsi wa qaala alayhi salaam ida nasalat nde wàcc na ilaykum jëm ci yéen xaaxatun ab gàkk mina samaay bàyyi ko ci asamaan sulifat kon wëlbateef kom xan ximaaratil masaajidi walis dundalu jàkkee xan ximaaratil masaajidi walis dundalu jàkkee su doonee xan xumaaril masaajid nag muy walis way dundal jàkkee waaw mu ne yonente bi nee na woon su mbugal mbaa lor bàyyi ko ci asamaan jëm si ci suuf yàlla na ci musal ñi nga xam ñoo féetewoo jàkka yi di ko dundal ko toppatoo ko jaamu yàlla ca fa ca ñoom maanaam xan ximaaratil masaajidi ji jiñ bind lay wax naa ñu xoolaat ko ci téere addis yi ba xam noonu la wala xan xumaaril masaajidi wala neneen ndax xam nga téere silku yi moom gis ci bu wér dafa jafe wa qaala alayhi salaam sittu majalisa juróom benn jataay yi maakaana du nekk almuslim ab julit fi majlisin ci benn jataay min haa ci ñoom illaa kaan dara bu dafa nekk daaminan di aji gàddu alallahi ci yàlla taala kawe na ay limu ci noom rek mooy huwa moom fi riayatillahi nekk na ci sàmm yàlla wa damaani ci aku gàddoo ne yonent bi nee na woon juróom benn jataay yi ngi yoo xam ne benn boo ci nekk rek yàlla la gàddu yàlla la garante yàlla lay aar yàlla lay sàmm
waru ko waaye moo ko war ci yooyu jamono awaluha aji jëkk ji alxaas yi mooy aji xare fi sabilillahi ci yoon yàlla ne béréb bu ñuy yëkkatee baatul islam di fa xare ku fa nekk rek yàlla war lu sax sàmm bu fekkee daa dogaloon nag sa bakkan des foofu itam nga xam ne kon loolu moom xéwal la ndax da caa jublu kon nga doon shahid te shahid moom ci daraja yi màgg yi la bokk aw fii masjidi jamaaxat wala ci jàkka yu mbooloo ñaareel waa ngoog ba tey nee na jàkk béréb la boo xam ne boo fa nekkee muy jàkk yu mbooloo rek yàlla war lu sax sàmm ak sax aar aw xinda marid wala fa aji tawat boo nekkee fa ko tawat moo xam na nga koo seet si moo xam na nga koy toppatoo ba tey yàlla war lu sax aar ak sax sàmm aw taabi ci janaasatin wala aji topp ak tàdd boo nekkee ci néew di bokk ca ñu koy jullee ka yóbbu ñu koy denc day jamono xamal ne yàlla moo war lu sax sàmm ak sax aar aw fii bayti wala ci néegam ba tey bu fekkee nekkoo ca jullee gaaw yóbbu ko waaye yaa ngi ci néeg nga xam ne moo génn àdduna foofu itam loolu lu yàlla bëgg la bu ko defee yàlla war lu sax sàmm ak sax aar aw xinda imaam yi wala fa ilimaan mukk sitin ji aji maandu ba tey nee na ilimaan ji maandu boo nekkee fa moom ba tey yàlla mooy warlu sax aar ak sax sàmm ba man xaraa ko jàng baax de salaatil jumaat ci gannaaw julli jumaa foofu te fekk na moom taani muy aji lem julli ji lay si ñaari tànkam qabla an yatakallama ci njëkk muy wax alfatihata fatiha wal ixlaas ak lixlaas wal muhawwidatayni ak ñaari xul ahmadu yi sabaxan juróom-ñaar ci gannaaw juróom-ñaar ahadahu kon musal ko allahu yàlla mina suu'i ci lépp lu bon minal jumuhati tàmbalee ci ajuma joojee ila jumuhati ba ci jumaa ja al uxra ci des daa ko fegal fii nafsihi ci boppam wa maalihi ak alalam wa waladihi ak doomam nee na ajjuma boo jullee ba sëlmal ni nga lemee woon say tànk nga xam ne benkar jéegoo ko maanaam ni nga lemee woon say tànk ci torgaayu julli gi rek noonee ba tey jóogoo ca nga daal di jàng fatiha juróom-ñaari yoon qul huwallahu juróom-ñaar falaqi naas juróom-ñaar te dalee ci ajjuma joojee ba ajjuma ji delsi yàlla lay musal ci lépp lu aay ci sa jëmi bopp ji ak ci sa alal ji ak ci say njaboot ni ki say doom wala yaqul na wax ida asbaha ndéem xëy na wa amsa ak ndéem gont na wax ni xasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim sabaxa marrat juróom-ñaari yoon nee na soo xëyee ak boo gontee ñooy moom maanaam suba ngoon na nga wax xasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim juróom-ñaari yoon boo jullee suba wax ko boo ko fàtte itam li fay yaa ngi ci suba rek nga fàttali ko wax ko boo julli timis ba tey wax ko ci guddi gi saa yoo ko fàttali ko itam wax ko